Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci cas Ousmane Sonko gannaaw bi nga xamee ne ni sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ñaanoon na ci ay tàndarma pour Ousmane Sonko grève de la faim bi nga xam ne nii mu ngi koy def mu arrêté ko député yi demoon nañ ko yóbbu mais nañ déglu kàddu yi nga xam ne nii Aïda Mbodj seede na ko jëmale ko ci état de santé président Ousmane Sonko. mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. yenn avocat yu ñëwoon sax waaye mënuñu koo gis ñu daal di dellu ñu ne ñu xëy na bu ñu toogee ba fileeg ñaari fan. dinañu ko delloo ci sagoom dina dellu ci sagoom ñu ngeen mën a gisanteeg moom tey jii di vendredi 25 août ñu xëy dem service réanimation boobu fekk fa Ousmane Sonko tey nag moom gis nañ ko waaye bu nu sañoon de bu nu xamoon ne noonu lañ koy fekkee ñu def nañ ñu defoon àllarba ndax Ousmane Sonko bee ñu gis Ousmane Sonko ñun xàmmeewuñ ko waaye moom it xàmmeewuñ Ousmane Sonko bu sonn Ousmane Sonko bi nga xam ne waa ju jàmbaare jooju nga xam ne bëggul ku ko yërëm ñu fekk ko mu nekk ci beneen état boo xam ne xàmmeewul dara ba yegg na ci ñun ñii ci sunu bopp mënuñu ko woon a jox sax yóbbanteem bi nga xam ne sëriñam bu baax bi moom la ko jox bi ñu ñëwee ñu xamal ñu ni mënul dara mu nga tëdd ñu door a wëlbatiku daal di ñëw bi ñu ñëwee nag suñu xol neexul gaa te na ngeen ñu jéggal ci liñ leen guddee woo waaye loolu ñu gis tey ci suba mënuñu ko woon a tëddaale dañu am obligation informer l'opinion interpeller une fois de plus les autorités du Sénégal wax leen ni bakkan kenn du ko foye bakkan lu muy jaay lam Ousmane Sonko su fekkoon ne dañ ne dafay user de son droit constitutionnel de son droit de résistance ba def grève de la faim léegi nekkatul résistance nekkatul grève de la faim c'est sa vie qui est en jeu c'est sa vie mooy environnement carcéral mënatu cee nekk te loolu na ku nekk jël ay responsabilités mais Ousmane Sonko miim ñu gis tey ci suba te service de réanimation mënatu la nekk ci environnement carcéral loolu nag kenn mënu ko tëddaale loolu kenn mënu ko toogaale bëggatuñu dara ci àddina ndax tey jii ku jur doom rek xam nga ne lee metti na kuy bàyyi doom rek xam nga ne loolu metti na xol bu metti nag la ñu ñibbi si waale moom la ñu bëgg a bokk ak opinion bi nationale et internationale pour interpeller ñëpp interpeller les consciences mais interpeller tam kenn ku nekk ci sa responsabilité pour wax ni loo xam ne bakkan daf ci nekk en jeu loolu dafa jar a reconsidérer lii dara jaru ko defuñu dara nag pour yombalal ko ndax ci biir li mu nekk ci la ñu dissoudre parti mu nekk lu diis ci biir li mu nekk ci lañ koy menacer loolu yeggaguñ ci ndax xëy na partie civile procès dina am pour que kenn di constitué wu te bu boobaa ci la ñuy xam kanay kan ci la responsabilité yi di situé wu ñu ngi leen di gërëm di leen sant encore une fois may gërëm doyen Habib. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Aïda Mbodj jëkkati na ko ci état de santé président Ousmane Sonko ku nekk xam ne ne président Ousmane Sonko jamono yi nii dafa nekk di def grève de la faim ba kii di sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér yëkkati ay tàndarma ñaan ci. jox ko député Yewwi Askan bi ne nañ ko yóbbul président Ousmane Sonko pour mu arrêter grève de la faim bi teg ci tamit ne dina waxtaan ak kii di président Macky Sall pour lan mu bàyyi président Ousmane Sonko mu delluwaat ca këram ndax ku nekk xam ne ne président Ousmane Sonko bañkat la ku nekk xam ne ne président Ousmane Sonko addunaam bi yëpp daf ko résister même bi nga xamee ne nii nekkul woon ci loxo yoon dafa doon résister dem na nag ba mënatul résister lan la mën a def mooy lan grève de la faim pour lan injustice bi nga xam ne nii ñu ngi ko koy teg ñu teggi ko
ndax président Ousmane Sonko bi ñu ko jàppee ba léegi mu ngi bëgg a yàgg te instant yi mu ngi ci lalu hôpital bi état de santé am comme Aïda Mbodj ñu ngi ko waxee dafa critique buñ ko toogee di ko seetaan mën na ci jaaree ñàkk ci bakkanam te loolu du doon li nga xam ne nii mooy gënal Sénégal ñi nga xam ne nii ñooy xeex àq ak yelleefu doomu aadama yi war nañ ci yëkkati ay kàddu ndax li nga xam ne nii moo dal président Ousmane Sonko dafa jéggi dayoo lii c'est pas normal nit ki ñu téye ko di ko torturer di ko teg ay métit ba entré ko hôpital ba mënatul dara ba mu nag cee jaare ñàkk bakkanam ndax lan bëgg réewam ndax lan bëgg andi changement bi nga xam ne nii moom la sénégalais yi ñi ci ëpp di xaar ndax système bi fi nekk moom lañ fi bëgg a jëlee muy système mu depuis 1960 ba léegi système bi moo fi nekk dafa jot nag changement am dafa jot nag askan bi xoolaat bu baax a baax ñi nga xamee ni noonu lay doxalee ñu bañ a seetaan président Ousmane Sonko ndax buñ ko seetaanee dina ñàkk bakkanam lu ëpp tuuru nag Aïda Mbodj wax na ko président Ousmane Sonko père de famille la président Ousmane Sonko dafa am ay soxna am ay doom te Sénégal daf ko soxla àdduna bi moo ko soxla rawatina Afrique ci boppam moo ko soxla nit ki nga xam ne nii def na 15 ans impôts et domaines amuñu dara luñ ko taxal ñu dem di ko jiiñ ay wàllu viol bi fu mu mujjul fenn ñu dem ba koy jiiñ ne dafa sàcc téléphone dem tëj ko ci mu dem ci jaare ci entrée hôpital di def grève de la faim Sénégal nag yéen laay waxal àdduna bi yëpp laay jël témoin nañ leen jàppale président Ousmane Sonko bépp tànk buñ ci mënta def nañ ci dox ay tànk yooyu mu doon tànku jàmm ñu bàyyi président Ousmane Sonko mu delluwaat ci njabootam dem faju ji président Ousmane Sonko warul ñu ko toog di ko seetaan ndax moom li ko dal yëpp Sénégal moo ko teg ñàkk na ci liggéeyam depuis 2021 ba léegi ñu ngi koy teg ay métit dem na ba avocat yi nga xam ne ni mooy avocat nguur gi nee nañ dañuy toppee président Ousmane Sonko bépp yàqu-yàqu bi nga xam ne nii am na fi muy depuis mars 2021 ba léegi dañ ko koy toppee ñoom yematuñu ci tëj ko prison ba mu dem lalu hôpital ba tëdd hôpital entré fa di def grève de la faim mais nee nañ lépp li nga xam ne nii yàqu-yàqu la lii di Auchan lii di Total lii di TER bi lu mu mën ci doon dañ koy toppee président Ousmane Sonko ndax lii nag lu ëpp tuuru nit ki nga xam ne nii parti politique bi nga xam ne nii moom la yaakaaroon sax pour changer réew bi dem nañ ba parti politique bi dañ ko tas ay léppam lañ tas amatul dara li nga xam ne ni président Ousmane Sonko dese na ko tey jii nii mu ngi tëdd ci lalu hôpital yi ñu toog di ko seetaan sëñ Mountakha nag gàcce ngaalaama li nga waroon def nga ko yaa ngi waxal président Macky Sall yónnee nga ay tàndarma ci président Ousmane Sonko pour mu dog li nga xam ne nii mooy grève de la faim bi yow sa jàmm wàcc na askanu Sénégal nag li ma leen di wax bu ñu seetaan président Ousmane Sonko ndax président Ousmane Sonko lépp li nga xam ne nii mu ngi koy dund ci ay difficulté ñun ñoo ko yóbbee bëgg suñu ëllëg bu jàppandal moo ko yóbbee bëgg andi changement comme réew yi nga xam ne nii mooy réew yu avancé yi changement yi nga xam ne nii am nañ ko ñun Sénégal réew bi nga xam ne nii am nañ gaz am nañ pétrole am nañ zircon am nañ bépp xeetu ressource lenn rek moo ñu manqué mooy lan ñu am njiit gi nga xam ne nii mooy njiit gu mel ni président Ousmane Sonko njiit gi nga xam ne nii da nga bëgg sa réew doon patriote bëgg andi changement ci réew bi loolu moo ñu manqué sa président Ousmane Sonko nag waruñu ko seetaan dañ ko war a jàppale dimbali ko ba fee mu nekk mu juge fa ndax foofu du place am ñi nga xam ne nii ñooy détenu yi nga xam ne nii jàpp nañ leen ñu bàyyi leen ñu delluwaat seen kër Sénégal réewu jàmm la Sénégal réewu teranga la ani teranga gi nga xam ne nii moom lañ xamee woon Sénégal président Macky Sall yow li nga war a def nga ko sa nguur jeex na demal ci jàmm nga bàyyi sénégalais yi ci jàmm nga bàyyi président Ousmane Sonko ci jàmm ak salaam àdduna amul solo ñun ñëpp ay sénégalais lañ ñun ñëpp amuñu lu dul Sénégal Sénégal moo ñu ñor Sénégal lañu am Sénégal mooy suñu lépp sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf